màggal gi desee ñaari weer Touba ca kanam dafa naaloon ay liggéey yu mag ñu duppe woon ko defar yoon yi di ay liggéey yoo xam ni la ko taxoon jóg mooy dem bi ak dikk gi gën a jàppandi ci dëkk bu sell bi fukki fan ak juróom gannaaw màggal gi xayma gi ñu ngi koy def fii ak ki nga xam ni moo doon taxawu liggéey yi. buñ ko doon xayma daal ci fii nu toll nii mën nañoo jàpp ne ñu ngi ci 70% ci réalisation yi ndax ni ngeen ko xamee am nañ lu mat ñeenti barab yoo xam ne dañ koy tali. bu ñu xaymaa ñeenti tali yooyu yëpp day dem ci 5 kilomètres 500 yooyu yëpp nag bu ci ne defar nañ ko ba toll ci finition yi muy li ñuy wax bii couche mooy teg xeer bu mujj bu sew bi boole ko goudron bi pour mën a def finition yi. bu dee itam li jëm ci wàllu raccordement yi ndax am na ñaari barab yoo xam ne sax benn bi ay barab yuñ boole la muy fële ci station Shell bi ci yoonu Mbacké ci buntu arrondissement. war a ànd ak lu jële jóge biir Touba Njaareem fi ñuy wax pencu Mbay Wàdd loola itam raccordé nañ ko ba dugal tiwo yi ba dugal bus yi ba nga xam ne fi mu ne nii ci ay finition lañ ci toll mooy tabax regard yi. di ay liggéey yoo xam ni doon nañ ci jëfandikoo ay jumtukaay yu diis niki ay machine ak koppar yu bari dépense yi ci benn bés bu ne daan na ëpp fukki million. demoon nañ bay yegg ci yor ci lu tolloog 25 wala 26 machines. xeeti jumtukaay yi mu doonoon itam mooy pelle à chenille la pokola yi nga xam ne par chaîne lay doxe ak ay pelle pneumatique ak ay tractopelle ak ay pelle chargeur ak ay oto yi nga xam ne ni oto ndox la pour tooyal tali beeg li nga war a def ci latérite beeg yi ni mel. waa ci xayma fi mu ne nii buñ ci dugalee matériel boobu. mën nañoo jàpp ne mën nañ dem ba 1 milliard 300 millions. gasoil logistique. matériel bi nga xam ne da nga koy jënd mu jëm ci biir liggéey bi ni ki ay tuyaux yu PVC yi nga xam ne moom lañ ci def ni ki bus yi diggante xeer ciment moom jënduñu ko yi ci ëpp mooy yi ñu jaayante woon jeexagul ba léegi. waaye fer xeer tuyaux ak lu ci aju ak li ngay fay main d'œuvre ñi nga xam da nga leen a jël pour di leen fay ak dund bi ak oto yi nga xam ne nii ñoo ŋànk liggéey bi ay particuliers ya ci aju ak oto yi ngay loué nga xam ne mooy doxal ci biir chantier yeeg. lu jëm ci wàllu lëkkale liggéey bi loolu moom li ci dem lépp ci biñ commencé opération bi ak fi mu ne nii mën nañ koo xamee ci 1 milliard 300 millions moom. kon mën nañoo jàpp ni diirub ñaari weer yi 1 milliard ak ñetti téeméeri millions lañ dépensé ngir jàppandal dem gi ak dikk gi ci ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi ak ñi nga xam ni dañ fee ñëw ngir màggal si mbooloo moomu sax ren ñu fàttali neen ni takkuwaat nañ lool ngir dikk wuyu ci wooteeb Xaadimu Rasuul.